donte woon amul benn xar boo xam ni jàpp nañ ni mi ngi jaaree ci Kidira ngir dugg ci Sénégal joxe ko fi nga xam ni moom mooy ci Mali ndax dañu tëj frontières yi gis nañ ni nag yeneen bunt yu demee ni Baalu Bakel Diawara ak Mudéeri am na ay gàtt yoo xam ne ñu ngi fay jaar ngir dugg ci Sénégal ngir nag waajal lépp lu jëm ci wàllu tabaski. ren dafa am lu ci soppeeku ndax xat-xat yi nga xam ne am na ci réew yi nga xam ne ñoo seq CEDEAO ba tax na li fi daan jaar ci ay xar ba fii ñuy waxante ak yow jaaru fi li fi nekk ci ay xar ci marché bu Sénégal ren ëpp na 13000 ci li nga xam ne moo fi nekkoon daaw. gis nañ tamit ne li daan dugg fële ñuy wax Moussala ci Kédougou dafa yokk par rapport ak daaw. service des douanes ñoom ci seen bopp ak gendarmerie ak police jël nañ matukaay yëpp vraiment ba nga xam ne comme niñ ko daan defee lu fi ñëw aussi jóge bitim réew bu ñëw danañ ko yombal seenum dugg ndax taxi yëpp comme ni ngeen ko xam président de la république daf ko suspendre. donte woon njëgu li nga xam moom la ñuy dundalee gàtt gi jur gi nekk na lu cher ak jamono ji nga xam ne dañu tëj frontière bu Mali teewul ki nga xam ne moom mooy ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub càmm gi di ministre de l'élevage mi ngi dalal xelu askan wi nee na nag lu jëm ci wàllub xar yi moom dana mat sëkk ñeel askan wi.